xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fees ni ki démb kile di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy amal discours am daal dinay wax ci armée yi nga xam ne nag ñoo nekk ci réew mile di réewum Sénégal maanaam armée étranger yi nga xam ne ñoo fi nekk fas yéene na nag 2025 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal bu ko defee base militaire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di réewum Sénégal yëpp daal di fi jógee ci noone nag la ko suñu naataango yooyee africain yooyee di Côte d'Ivoire ñoom nag seen président boobile di Alassane Ouattara mel na nag fekk si na ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom Alassane Ouattara jamono ji la mu bëgg moo di 2025 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal armée français ba nga xam ne nag moo fa daal di nekk mën faa daal di jógee kon nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na 2025 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal bépp armée étranger boo xam ne nag yaa ngi ci réew mi di réewum Sénégal nga daal di mën a génn ndax jàpp na ne amalatuñu benn njariñ wala sax amuluñ benn njariñ li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal kon nag jot na ñu daal di génn ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal kon nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye junjoon na ko ca émission ba mu doon amal télé publique ba nga xam ne nag moo nekk foofu ci réewum France. tey ñu des ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ne nag bu fekkee dañuy lijjanti la nga xam ne nag xew na ay at ci suñu ginnaaw mas asamak li nga xam ne nag moom moo xew ci diggante 2021 jàpp 2023 maanaam ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni bakkan ñi ñàkk ci seeni cër nekkul loo xam ne lu ñuy seetaan la kon nag mën nañoo jàpp ne ëllëgati si biir ñi nga xam ne ñoom ñoo di régime ba fi nekkoon des na leen taxawal ci kanamu li nga xam ne nag moom moo di justice bu Sénégal ñu wax lan doon def Sénégal yi ana fan lañu ko daal di teg waaye itam ñu xam ñan ñoo doon rey ak itam ñan ñoo leen sant la nga xam ne nag doon nañu ko def ba waral nag lu toll ci 83 personnes daal di daanu ci diggante 2021 jàpp 2024